Salam sama gaay dal leen ak jàmm sama seen YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëgg a won nan ngeen di def ba nga xam ne sa téléphone suy sonné kenn du mën a jël appel bi voilà may répété kenn du mën a jël appel bi même suy sonné nga yor téléphone bi sa loxo sax appel bi doo ko mën a jël voilà astuce bi ma leen won nag am na solo ndax soo tegee sa téléphone fenn bëgg sangu ji wala tada yooyu noonu mën nga koo def sans problème. léegi nag comme ni ma leen ko waxee léegi nag pour nga defar loolu da ngay dem Play Store. léegi soo demee Play Store nga dem télécharger benn application Cash Gram voilà léegi nga bës léegi ñun nag télécharger nañ ko pare léegi yéen nag fekkee télécharger loolu lañ ko mën ngeen a def vidéo bi pause après ngeen kii ko ngeen télécharger ko léegi ñu ubbi application bi direct voilà léegi ñu ubbi ko pour configurer ko voilà léegi pour utiliser application nag il faut nga joxe autorisation comment dire à toutes ces options parce que application bi dafay laajte yenn autorisation yi voilà léegi nag autorisation yi noonu joxu ko soo ko joxee amul benn problème voilà léegi nag autorisation yi voilà téléphone yi nag dafa wuutee ni ngay joxe autorisation yi voilà léegi nag ku nekk ak téléphone ni ngay joxe autorisation dana la ko guider la voilà léegi nag voilà wuute na nag mais loolu lu yomb la voilà mais def naa ko ba pare ci léegi nag ci la ubbee kii bi léegi nag fekkee yéen am ngeen problème pour def ko mën ngeen ma contacter ci commentaire yi ma guider leen selon marque bi ngeen yor comme ça ma defaral leen ko sans problème dinaa leen guider loolu du benn problème sama gars voilà léegi nag dañuy dem activer mooy verrouillage d'appel entrant voilà léegi nga cliquer ko léegi nag fii da lay laaj ban genre modèle nga bëgg fekkee schéma la moom mooy première bi léegi fekkee mode de verrouillage la wala tout voilà léegi ñun par exemple suñ jëlee bii mode icône voilà léegi nag fii yow yaay xool ban nga ci bëgg fekkee chiffre nga bëgg wala ay dessin animé wala sport wala léegi man nag bàyyi ma jël deuxième bi ok ma bësi ok léegi par exemple léegi da ngay xool icône yi nga xam ne moom nga bëgg boobu par exemple ma jël bi mère bi wala bala ma jël kii ak xale bi wala ma confirmer ko voilà benn voilà même icône bi nag ngay def ma def suivant voilà léegi ma def répondre à un appel essai voilà gis nga suy sonné lii la lay afficher voilà léegi nag instant yi pour nga afficher gis nga il faut nga def ñaar yooyu ba pare nga mën a répondre appel gis nga léegi ñu def benn appel réel nag cette fois-ci voilà léegi ñu xaar ñu def def appel ñu def appel léegi pour nga wuyu gis nga da ngay def gis nga pour mën a wuyu téléphone bi voilà gis nga voilà gis nga tant que def mon schéma bi du ma am possibilité kii quoi merci fii la ñuy yemale fii te fekkee vidéo bi neex na la ngeen partage sama gars yi jaa ngeen jëf